ci lu aju ci tànneefu député yi bu fanweeri fan ak benn ci weeru sulet atum 2022 campagne séddaleem carte électeurs yi tàmbali na ci biir réew mi yépp li ko dalee fukki fan ak juróom ci weeru juin bi jàpp fanweeri fan ci weeru sulet atum 2022 maanaam bañ na subale élection yi ak ci bitim réew li ko dalee fukki fan ak juróom ci weeru juin bi jàpp fanweeri fan ak benn ci weeru sulet atum 2022 maanaam ba ci bisu élection yi bépp doomu réew mi bu mu yitteel mën naa dem jëli ji carte électeur am ci préfecture yi sous-préfecture yi mairie yi ak ñi toogal nguur gi ca bitim réew carte bi nag daañu ko jébbal cundung bépp électeur bu bindu yees wala ku sàkk woon ay coppite ci barab ba muy wotee ci kaw mu indaale carte d'identité biométrique CEDEAO ak récépissé bi mu bindoo woon su fekkee sa récépissé ba nga bindoo woon dafa laa réer aji wote bi dafay siife benn déclaration ci ngor ci kanamu commission bi su fekkee carte d'identité biométrique bu CEDEAO moo réer aji wote bi dafay indi benn certificat de perte ci noonu daañu samp ay commission yuy wër gox-goxaat yi lëkkaloo ci ak SEDA yi wala kilifa yi teewal nguur gi ca bitim réew ngir gën a mën a jegeñal séddaleem carte électeurs yi sama carte sama baat